tout le monde est dedans. Et donc il bouge sur sa ligne. Du volet. Cette fois, il avait pris Abdul, il avait pris Edouard Mendy à contre-pied, mais la balle a été sur le poteau. À Brayoff, à Yoff, à la Sitaf, à la Medina, à Djumbel, les gens avaient repère, on repère leur nuit. Ils ont sorti les drapeaux. J'ai vu la photo. Depuis demi-finale yi ba léegi maa ngi ñëw fii di supporter. Que la fête soit belle. Merci les Lions. Merci Sadio Mané. coupe bi bett na leen wala bettu la. ah. ma ne ndax coupe bi bett na la wala bettu la. ah dañu ko xaar bettuñu dañ ko xaar on était fiers. ba pare doon leen ñaanal sans arrêt. jërëjëf yàlla. looy yëg tey. tey du bisu jooy bisu mbégte la. dama kontaan. loolu rek laa mën wax. lan nga leen di wax. sant yàlla deseelatuñu dara. si expliqué mënu ma ko expliqué mënu ma ko say tey la sama anniversaire waaw ah xaw ma wallaay mënu ma ko wax barki yàlla lii dañ ko yàggoon bëgg te franchement gaynde yi amoon nañ yaakaar si ñoom même si mooy loolu affaire yi xawoon na métti au début mais dañ ko yàgg a gëm même tiro bi sax dañ ko gëmoon affaire yi yàlla du yàlla kenn yàlla ñëpp la en tout cas on est content vraiment on est fiers de nos Lions ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax franchement. est-ce que gëmoon nga di coupe bi day ñëw ndax gisoon naa la ngeen di jooy avant match bi di jeex. bien sûr que gëmoon naa ko gëm ko moo tax ñu ñëw fii nii gëm ko moo tax ñu déplacé wu fi ñu jógee dafa sori ba billaahi mais xam nga rek bëgg partager ko ak population bi ak gars yi xam nga dafa neex billaahi lii moo ñu manqué woon ñun on est vraiment content franchement. Sénégal sonn dañoo sonn yàlla may nañu coupe lu namoon ñëw na alhamdulilah dañuy sant yàlla sonn si ñu dañoo sonn bon juddoo ba tey ñoo ngi koy wër mais tey la koy yàlla dogal li mënu woon échec tey fas la woon Sénégal. À Brayoff, à Yoff, à la Sitaf, à la Medina, à Djumbel, les gens avaient repère, on repère leur nuit. Ils ont sorti les drapeaux. J'ai vu la photo de Sébastien. Porque